aalu mooy yëg-yëg la gis nga daanub jël am na ci yoonu murit ndax daanub jël mënut a weesu Sëriñ Tuubaa mi doon tagg xasiid yi doon ko tagg ci rasulullaahi njëkk daanub jël barke Seexul Xadiim asahba rasulillahi inni xadimuhu wala ali wa sahbil kiram lil muntaqa wala yasalul kiram lil muntaqa wala yasalul kiram lil muntaqa wala ali wa sahbil kiram أوصل سلامك وجري بالمرايم يا ملء الخلق يا ملء الخلق يا ملء الخلق يا ملء الخلق يا ملء يا ملء يا ملء يا ملء xasida ak Muxaddamatul Amdah bi ko Sëriñ Tuubaa ne càpp wa innaka la ala xuluqin asim di ko tagg wa innaka la ala xuluqin azim wasixtu bi rabbil arsi sul judi wal afi ma al Mustafa wallahu li muridin safi rasulullahi def na cëpp jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa wasixtu bi rabbil arsi sul judi wal afi ma al Mustafa wallahu li muridin safi loo bind jox ma jël jox Jibril jox suñu borom bi mu àggee ci bay wax naa ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yansahum fal matahu matahum muqattaw ayaa xaadimal muxtaari لا تنتسبوا فمن ينسخهم فالمتمة المخطأ yow mi tagg rasulullahi ci bind ak way ak jëf saa yow fàttee saaba yi àndoon ak seen i doom ak seen i alal di tur seen deret soo woy damm na يا خادم المختار لا تنتسبوا فمن ينسخهم فالمتمة المخطأ mel ni kon Sëriñ Tuubaa boppam lay waxal mu jël xalimaam ne Abu Bakrin Siddiqu su sidqi wal wafa rafiqu nabiyal Mustafa xaara an bahu Abu Bakrin Siddiq su sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa xaara an bahu Sina Omar def na cëpp jàpp ci mbiccul kaala Seexul Xaddim ne ko tudd ma ni nga tudd Abu Bakar Abu Absinil Faaruq sarwa nadirun mooy yëg-yëg la jeexutu expliqué nit ndax yëg-yëg tey bu ma maccoon becc ku suukar ne la suukar daa weex daa carré fépp ya daa sew du tax nga mën a xam ne suukar saf na xam nga nooy xamee ne suukar saf na sëpp ci kaas yëngal rek jox la kaasu café Touba nga naan bu boobaa di nga xam ne suukar di saf loolu laa la mën a expliqué suukar Abu Absinil Faaruq sarwa nadirun bi nga ko tuddee gis naa mu dolli ko grade boo xam ne ci boromam tudd gi nga ko tudd yow Xaadimu Rasuul moo tax kenn du bàyyi Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Sayyidil Awwalin wa Axirin tudd gi nga ko tudd ci xasida gi moo tax mu dolli ko ci boromam tudd ma Abu Absinil Faaruq sarwa nadirun mu ne Abu Hafsinil Faaruq sarwahu nadirun bi tasa diinul Mustafa issu sa si sina Ousmane ne cëpp bi tasadinul Mustafa isu sansiu Abu Absinil Faaruq sarwahu nadirun bi tasadinul Mustafa isu sansiu mu ne afi sax bi man daahaam nafaana salhaya lahu nuuru suma nuuru ni manu bayu sina Ali Aydara na cëpp afi sax bi man daam nafaana salhaya lahu nuuru suma nuuru ni xamal mu bawiu mu ne abu sibtayil muxtaari wa hum nu ammihi aliyun ala fextira ni'mal mujarra'u saaba yi daj ndax yóbbaale nañ ñi ci des ñëpp asahba rasulillahi inni xadimuhu mu ne asahba rasulullahi du yéene saaba yi rasulullahi asahba rasulillahi inni xadimuhu asahba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u kon daanub jële ngoog ci xasida googu la ko yàlla la ko rasulullahi waxee na ko yow Sëriñ Tuubaa sa jëmm jéem a gën a sama jëmm xanaa daanub jële ngoog asahba rasulillahi inni xadimuhu asahba rasulillahi inni xadimuhu
Sëriñ Tuubaa mi bindoon xasida yi da daan dégg ñu koy tagg mu jàgg mu dugg ci biir di jël bitéeli likki sikki yi di leen xëpp di jël bitéeli miski yi di leen xëpp mujj muy ba tarti ko ci xeer yi ñu doon tabaxee jumaay Njaaréem ji naa ana ko wax ji wax ana ko wax ji wax Masamba ana ko wax ji wax ñu ne ko Mbàkke yaa ko wax di daaj xasida yi mun naa leen ana ko daaj lii ak fu ngeen dégg yi daaj ñu ne ko dañoo déggoon ko baax ci kees yi bu xatul mubaarak mu di ko daaj moom lañ ci jublu mu ne leen moo ne ku baax kooku doon ko daaj ci kees bu xatul mubaarak yi day mi ngi ko dégg ci malaayika yi ñu koy way aalu mooy yëg-yëg la barke Seexul Xadiim